Aca Balla Gaye Boy Séeréer Kabal gi Jola Merci
faw ñu wax ko xamal ko nit ñi di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Samba ngor gi ngay jooraan ma wakam ñang ñang caare gi ma déglu ma way la ay caatu Yoff sama mbër maa ngi nii wàcc ma daan naa la kay dama bëgg rek ñu déggoo bu ñu waree way ñu way waaye bu ñu waree wax ñu wax nañ ma ko wax Moutia grand doo ko baal teel ko ne ñu jël ko rek ngeen génn Balla Gaye ak Boy Séréer ci di dëgg nañu may tuuti rek tuuti jàppale si ngeen jàpp si rek da ngeen jëf premier combat yi dox ci diggante Balla Gaye ak Boy Séréer ñoom ñaar ba nañ préparé Balla Gaye ak Boy Séréer ñoom nañ bëre léegi ñoom ñaar bu ñu paree taabal gi ak Joola aussi ñu préparé bu ñu paree ñoom ñu ngi woon Siteu ak Abou Samba Siteu ak Abou Samba ñoom ñooy troisième combat mën nañu préparer. gannaaw bu ñu dalalee sant bi Mouhamed Ndiaye dama leen di bàyyi ak moom ngeen dalal ko. délégation bu am solo boobu ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax sant bi di la wax yegg si ak jàmm. Yoff koo fi gënul la loo yëg dama bëgg nag yow xamante ne. incha allah dina baax. waaye bëri na yow kontaan bu baax a baax a baax. Allah may ma tudd rek ñu jàllale message bu am solo. njëriñ loolu macha allah kon tey bu ñu xoolee lu mel nii nga nekk pare def déplacement ànd ak délégation bu jërëjëf mbokk yi ñoo ngi fii ci Yoff ci combat boo xam ne nii làmb joo xam ne nii di leen nuyu di leen tatagal di leen weex ne ku nekk ñu ngay fekk fa nga nekk di la jox loxo di la balaax na namoon nañ leen tey nag ñu ngi fii ci Yoff muy tournoi boo xam ne nii làmb simple di mbapat di nawetaan li nga xam ne nii mooy nawetaanu mbër di li nga xam ne nii moo daan génne mbër di li nga xam ne nii fi la mbër daan jógee fi nga xam ne fi la mbër daan lukkee ko mu doon ci diggante ki nga xam ne nii mooy Balla Gaye numéro 2 Boy Séréer
waaye maa ndax Xaadim mu nekk ki nga wax ni mooy taabal yi boo tagot daan nañ taabal ji Boy Séeréer ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye ñu nga ne taxaw kon yaakaar naa ne tey fii la ñëw ci Yoff lamb yàgg na fi Yoff mbër yàgg na fi mbërit fii la daan jógee mbër fii la daan takkee mbir fële la daan jàmme mu nekk li nga xam ne mooy lambi Yoff tey nag suñu conférence suñu xarit indi ñu fi ñu toppal ko li nga xam ne nii lii la ñuy wax boo dëkkee cib gox da ngay fexe gox bi dox da ngay fexe gox bi dund da ngay fexe gox bi am ambiance waaw taabal ji moo daan joolaa léegi ki nga xam ne nii mooy Boy Séeréer ak Balla Gaye nga nee ñoom itam yaakaar naa ne ci kanam tuuti di nga léegi tàkkale ko nañu Xaadim ku nekk dem naa ni ndox ñu del siwaat waaye xam naa ne daal tey di nga gis làmb di nga gis bëre di nga gis saxabal di nga gis kolma yaakaar naa ne soo tan ñoom ñaari or bi sulaat na diggante Boy Séeréer ak Balla Gaye numéro 2 xaw ma Balla Gaye numéro 3 xaw ma Balla Gaye numéro 4 Xaadim Balla Gaye nu wan ginnaaw waay Samba ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo jàppante wuñu Balla Gaye moo nu wan ginnaaw Balla Gaye daal moom Modou Lo foo dem fekk leen ci làmb seen jaloore tax seen i jëfare ci làmb moo tax xale di leen tuddee seen bopp jàmbaar daal day dem ci làmb Boy Séeréer Balla Gaye ñu ngi lewaatoo Xaadim ñu ngi ci Yoff tey ndeysaan ñu ngi ci Yoff ndeysaan lébu yaa ngi toog sunu ginnaaw jaraaf a ngi toog sunu ginnaaw ànd ak force délégation xam nga lébu yi nag ñoom ndeysaan xam nga lébu yi ndeysaan ñoom nag dañoo fokk seen aada ak cosaan ndeysaan mu nekk loo xam ne nii tey ndeysaan woykat yi Balla Gaye Boy Séeréer ku nekk teg nga sa loxo sa bopp morom ñu ngi jàppante Balla Gaye Boy Séeréer nii la làmb daan doxe mbër bu bëggaan lu keku day di bëre mbapat ndeysaan Balla Gaye ci làmb mbapat la lukke ko Modou Lo mbapat la lukke ko ku weer di laaj Birahim Ndiaye wala Moustapha Gueye wala Yaxya Joob Yékini ñooñ dañ doon mbapat moo tax yaxu bëree dama xam nañ ko ndeysaan Balla Gaye sukk na féer ko waaye demul Balla Gaye Boy Séeréer Balla Gaye gembo Lagos bi Boy Séeréer gembo lu weex li mbokk yi nga xam ne lamb ubbi na ñu fas yéene la toppal lamb dem ci mbapat yi dem ci aaran yi dem ci tournoi yi fas yéene lépp pour ngeen bég lamb ci cosaan ak télévision Futurs Médias dara du leen ump billaay wallaay ñoom ñaar jàppante Boy Séeréer Balla Gaye jàpp na ci ngembal Boy Séeréer Balla dafa sutu laf jàppante nañu ñoom ñaar Boy Séeréer Balla Gaye loolu de joolaa la ak séeréer nag maawo joolaa ak séeréer bu ñuy bëre pële leen di arbitre la ilaha illallah Balla Gaye Boy Séeréer jàppante waay gars yi du ngeen tourné na la rek may nu ca yàlla Xaadim laa jaaxle mënoo ci dara ndeysaan ca yàlla xoolal waay gars yi ñoom ñaar jàppante Xaadim jàppante na ñoom ñaar mbër yaa ngi daw way yee leen yëngal taal nañ benn taal Xaadim sa xel dem ci Mohamed Ndiaye Robert ndeysaan taal na ñum jum taal nañ taal xoolal taal bi xam nga man bëre ko taal ndeysaan waaye buñ xàlloon géew bi rek mu yaatu ndeysaan ñoom ñaar jàppante waay bëre leen jam ne bëre leen jam ne jàppante nañu Boy Séeréer Balla Gaye gis nga tabala bi Balla Gaye watu tuur na ko
waaye bu waaye ay xale ngeen waay bëre leen ay xale ngeen bëre leen xale bu reeree ba suur weer wi fekk ñu taal ko lamp yi daa war a bëre arbitre soufflé ndeysaan ñoom ñaar jàppante la ilaha illallah attention waay mbër mi puusal fii waay waay mu ngay xuloo taxabal jàpp na ay ta combat bi metti na diggante maanaam bu Yoff ak Double Junior di bu seno ak maanaam bu Yoff combat bi metti na wax na dëgg waaye maa ngi nuyu sunu waa plateau arbitre bi ñoom ñu ngi ci boor bële ñu géré télé te yàlla merci beaucoup à vous seen liggéey am na solo ñoom ñaar jàppante arbitre bi atti leen ñu ñëw ci liggéey bi maa ngi seen Xaadim xool nga tubaab bi kaay fii ma jàngal la tubaab bi kaay fii ma jàngal la ah tubaab bi kaay fii ma jàngal la loolu waa Touré ku naa ko wayan ndeysaan tubaab bi yàgg naa ñëw ci lamb laa ilaha illallah combat bi metti na allahu akbar combat bi metti na arbitre bi daa sori mbër yi day cuub arbitre day cuub Xaadim ndeysaan ñoom ñaar la ilaha illallah Jibutu maana bu Yoff xanaa dina jaay maana Jibuti maana daana waay jaay maana jaay ko maana daan ko ndeysaan bu njëkk Mbaye Gueye daan tëgg mbapat Boy Bambara tëgg mbapat noonu la daan demee soo bëree fee bu tasee nga dem bëre fee ndeysaan maam góor gi Njaay tëgg na mbapat tubaabu joo tëgg mbapat yàlla na ko yàlla yërëm noonu la làmb daan demee bu njëkk Xaadim moo nekkoon nawetaanu mbër mbapat ci la mbër daan lukke ko ñëw ubbi la làmb ji tëgg te say morom li naan yee bu màggee ñibbi géej boo fa génnee rek dem ay arène waaye léegi xale yi moo tax bu la demee duñ bëre buñ sonnee duñ bëre bu làmb jaxasoo duñ ko làqar si ndax mbapatuñu waaye boo jaaree seen mbapat lamb bu la yére nga lijjanti ko billaay wallaay lii mooy cosaani lamb mooy cosaani mbër ñoom ñaar jàppante bëre simple na Xaadim xam nga dafa metti bëre boobu àndut ak dóor daa metti ñoom ñaar jàppante bëre simple da nga xam ne moo gën a metti bëre dóor Xaadim ndeysaan jàppante nañu ndeysaan ndeysaan moom lañ tudde lamb ji Alaaji Ousmane Ndoye moom lañ tudde bis bi yaa ma doy yow la ñu tànn loolu la ko xale yow yi wax nee nañ moo leen doy waay jàppante ñaar yeneen mbër yi njaqaa ngi noonu lay Xaadim njaqaa ngi noonu la ilaha illallah la ilaha illallah njaqaa
ñaxa ngi noonu Xaadim xolam mbër beeg njaq si ak njaqali su te ko soow la ilaha illallah apante nañu xaar boo gisee bu koy bëgg a daan rek nga jaay la ilaha illallah daan na ko jël bu rëy na Xaadim la ilaha illallah mbapat ngay gisee Fils Baye Ngagne Adama daa mel ni combat bi dina gaaw Xaadim Fils Baye Ngagne Adama fii ci Yoff xaw ma Yoff Ndangagne xaw ma Yoff Tongoor xaw ma ban Yoff lañ ne sëñ bi ban Yoff la ne ñu ngi Yoff Ndenaat diggante Tongoor ak Ndangagne mu ne diggante Tongoor ak Ndangagne la ndeysaan Tongoor ak Ndangagne ñaari mbër yi Tongoor kii Ndangagne mooy entraîneur ndeysaan écurie Sogne jàppante nañu Yoff Ndangagne ak Tongoor bëreel waroon naa daanu ñoom ñaar jàppante ñoom ñaar jàppante bàyyante léegi rek ñoom taxaw dóor ko suuf ñoom ñaar ñu ngi lewantoo Yoff Ndangagne Yoff Ndenaat Yoff Tongoor la ilaha illallah dëkk lépp la billaay Mami Pala Mbeng ndeysaan ñoom ñaar jàppante nañ dëkku Babacar Sène jàppante borom Yoff jàppante nañ Babacar Sène borom Yoff sama xarit ndeysaan feer na ko sa biir nit ña jibitu maanaam bu Yoff ñoom ñaar Xaadim waay lamb waay waay lamb waay ñoom ñaar ñu ngi dégloonte jibutu ak maanaam bu Yoff ñoom ñaar kii sorte bu ñuul kii ngemb lu ñuul waaye nañu rafetal ngemb yi ñoom ñaar ñu ngi lay wanto ku ci nekk ngi déglu sa morom jibutu maanaam bu Yoff voilà combat baa bokk diggante maanaam bu Yoff ak Djiby loolu ci tournoi bi la bokk. loolu baal nga taxaw jibutu maanaam bu Yoff la ilaha illallah ñoom ñaar ñu lewanto ndeysaan fii ci Yoff la ilaha illallah mbër la mbër yaakaar na lépp xar ka fuufu laa kit débat dépp te ay mbër jibutu maanaam bu Yoff Xaadim mbër ñoom ñaar gaaw leen guddi na ñoom ñaar ñu ngi lewanto ndeysaan tey ñu ngi ci biir lébu yi ñu ngi biir Yoff tey ndeysaan ñu ngi ci biir lébu yi tey Xaadim ñu ngi ci biir lébu yi tey nanuy wax jàmm di ko def waaye léboo fi gën lébu amul morom ñooy borom Ndakaaru lay de ndege ñante nañu tegante nañu bopp wicc bàyyante nañu ñoom ñaar jàppante nañu ñu ngi damante barom ndeysaan
la ilaha illallah Djiby Diop maana bu Yoff man de mbër bi daa mel ni dafa takk ay parfum maawo mbër mi dafa takki parfum maawo ndeysaan arbitre bi bokkatut Khadim na arbitre baa ngay seetaan arbitre yaa ngi seetaan arbitre yaa ngi bég arbitre baa ngi bégal boppam Khadim arbitre baa ngi bég réseau bi dem na waay may leen nu kanam caméra yi waay mbër mi moom xanaa arbitre doo ma waxal mbër mi mu ngi jaar fii rek ci kanam caméra bi lay laay la na jaar na le ne Djiby maanaam bu Yoff ñoom ñaar combat bi yàgg jàppante lii defe naa mooy tournoi bi ba tey de tournoi bi bu yeggee ci la ñuy génne grand combat bi man de musuma gis lii Khadim waaw tournoi bi ci la ñuy sippi ñaari ci la ñuy sippi grand combat bi ku dem ba dem final léegi moom la ñuy écho li ñuy wax écho mu nekk grand combat la ilaha illallah laaj naa ko jàppante ñaari mbër yi jàppante Jaraaf Youssou Ndoye la ñuy bëre Khadim papa ak Boy Guewel Boy Guewel ak papa ñoom ñaar ñu ngi lewaan jàppaan ñu ngi lewaan to papa Boy Guewel papa ak Boy Guewel ñoom ñaar la ilaha illallah papa Boy Guewel papa Boy Guewel ndeysaan Boy Guewel moo ngem lu Lagos li papa moo ngem lu xonq li féete nu càmmoñ Boy Guewel moo nu féete ndi joor takk takku ndam ci tànk yi ñoom ñaar jàppante nañu drapeau Alaaji Jaraaf Youssou Ndoye Jaraaf Youssou Ndoye Lebu Ndoye Mari Maram Ndoye drapeau la ñaari mbër yi bëre suñu xarit ku bëgg cosaan ku bëgg aada ak cosaan bëgg réew mi moom Jaraaf Youssou Ndoye la ilaha illallah ñoom ñaar jàppante nañ papa Boy Guewel papa Boy Guewel papa Boy Guewel ca yàlla jàppante nañ Boy Guewel kor na ko waaye demul Boy Guewel ak papa Boy Guewel moo nu war ginnaaw loolu yàgg na ci bëre mbapat la waay bu ay jamono boo ma sax def ñu teq sa mbër so sa tànk ma sax dugg ci làng Khadim dañu teq sa mbër papa Boy Guewel ndeysaan ragal daawur bëre mbapat ragal daawur wàlli mbapat bilaay la ilaha illallah papa Boy Guewel ñoom ñaar Boy Guewel moo féete ndi joor moo ngem Lagos langal béjjën bi ci ginnaaw moo afro bopp bi Boy Guewel xam nga Guewel day xejam papa jël na tànku Boy Guewel papa Boy Guewel Boy Guewel daan na papa Boy Guewel daan na papa jël na drapeau Jaraaf Youssou Ndoye Boy Guewel la ilaha illallah papa Boy Guewel daan na papa jël ba woon benn werante Khadim